Je ne sais pas si tu as expliqué ce que tu as dit.
borom dëkk bi ci ñu bu ak waa RDC am RDC la yërëm bibi RDC dañoo bay ma dernière journée ci match de poule ñuy dogo gog gog ñom il paraît que ñom seen premier ak deuxième match bi ñom door dañ leen humilié deux matchs yépp 2-0 la ñu do ñu ñëw tay ñu ngi ni ñom RDC def n'importe quoi ñaata lañ do ñu do 4-0 4 ci tok ci rég nak di xaxa ma leen c'est trop tard ñu qualifié ni mi ñu mel mi jël gëlem ba ko duggal ci bënn bu so wax mi xam na man dara man ba salami salami da tak ze marque de du ma la dé dé salami yenti na ci mom ci ballon d'or bi dé du ma la dé sama da tay égyptien biñ ko chassé ñen ko match bi match bi deugal c'est la tête coup franc bi sala tégué coup franc bi dé bi sala tégué coup franc bi ñepp dañ ñu mënu ko du ko def ndax mënu ko gis nga bébé ba sala arrière dafa arrière bam ñëw bam duré bal bi gol bi da plongé modou ci dara ko ni gisu bal mo ñu mëna lo ja ci nonu sen capitaine bi koy ki dugono rek dugula deuxième bi is it do ça e wa ndan xom nañ leena ray wa ndan bi tax nak senegal bu gini so moy tout ga ta lay dal xom nañ leena ray suñu lion xam nga ni mën nañ ko man is bu ñoo soxor ci voisin yoy mën nañ ko de buñ tassé ak ñom rek mën nañ leena do dañu soxor wa waxuma lool a part la ki ñeenti gënë yi ni waa paa bi borom ki bi ñu ngi xaté ki yo place ci suuf mo ko tan paa bi yo place ci suuf ko moy 20 ni ko lebal da ma doon tek ci pour ma jënd connexion kon ben moy 20 ni alo ya ko tan na kay am tirmo la avant ma rendre dami joxone nga 20000 francs pour me natal ici en comprendre wa dama ko lebalon pa bi legui après nga fay element 10000 dami ci bi